mbokk yi amaat nañu mbégte ak bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi li ci gën a fës nag bokk na ci ab asamaan su ci jéeku su dal loolee nag dina tax ñuy jant ji dina fenk bu baax ci biir réew mi waaye bu ñu demee ëllëg àllarba ji ba jant bi fenk dinañ gis ni tàngoor bu tar dinañ ko xaarandi ci diwaan yi nag ci biir réew mi rawatina digg réew mi jëm foofee sa penku réew mi tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite yi naataal yi mu ñuy wan ab asamaan su leer su tijjeeku lu dul bët gànnaar ak foofee sa penku réew mi ñi ngi xaarandi ay ndiir yu yi fay doxanti lu des ci asamaan si daal ab asamaan su tijjeeku ak jant bi fenk la ñuy xaarandi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar seddaay guddi si yemamaay jëm fajar dañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si tefe si réew mi lu ko dalee Ndar Thiès Ndakaaru Mbuur ñëw ba Ziguinchor daanaka ay température guddi yi jëm fajar yu yemamaay la ñuy xaarandi température yooyu nag dina jógee si fukki degré ak juróom-ñeent si yenn gox yi yu mel ni Ndar Thiès Ziguinchor dem ba ñaar fukki degré Ndakaaru ñaar fukki degré ak benn danañ ko xaarandi foofee ca Mbuur ñaar fukki degré ak ñaar ca Fatick bu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar wàcc si bët saalum réew mi dinañ gis ni tàngoor su yëmmamaay daanaka du ko tax a sedd du ko tax a tàng si guddi si jëm fajar si ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñett foofee sa Jurbel waaye lu ëpp si réew mi daal ñaar fukki degré ak ñeent mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi ca Podor Linguère Kaolack Kolda ñaar fukki degré ak juróom benn dinañ ko xaarandi sa Kaffrine ci diwaan yi nekk si penku réew mi nag foofu tàngoor guddi si jëm fajar si dina fa desandi ndax ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñaar foofee sa Bakel ñaar fukki degré ak juróom ñaar dinañ ko xaarandi tamit ca Kédougou ñaar fukki degré ak juróom ñett dinañ ko xaarandi ca Tamba waaye ca Matam foofu la tàngoor guddi si jëm fajar si di gën a taree ndax fanweeri degré lañ koy xaarandi ëllëg ci àllarba ji bu ñu duggee dinañ gis ni ab jant ju fenk la ñuy xaarandi daanaka jant ji dina wane boppam bu baax si diwaan yi nekk bët gànnaar digg réew mi bu ñëw ba ci bët saalum réew mi daanaka ca Ndakaaru la ñuy amee ab tàngoor su yëmmamaay du ko tax a tàng loolee ëllëg ci àllarba ji ñu ngi koy xaarandi foofee sa Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom benn bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Thiès Mbour Ndar Ziguinchor foofu tamit tàngoor si du ko tax a am doole ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñetti sa Ndar fanweeri degré nag dinañ ko xaarandi foofee sa Thiès fanweeri degré ak juróom ca Mbour fanweeri degré ak juróom-ñaar si Ziguinchor waaye bi ñuy dugg si biir réew mi rek tàngoor si di gën a tar ndax dinañ yegg si ba si ñeent fukki degré sax dinañ ko xaarandi foofee sa Fatick ñeent fukki degré ak benn ca Louga bu ñu ñëwee si bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi dinañ gis ni température yi dina jógee si ñeent fukki degré ak ñaar si yenn gox-goxaan yu mel ni Diourbel Kaolack Sédhiou dem ba ñeent fukki degré ak ñeent si Podor dem Linguère ñeent fukki degré ak ñeent dinañ ko xaarandi tamit foofee sa Tambacounda ñeent fukki degré ak ñeent sa Kédougou waaye si Mbàkke Matam jëm Bakel foofu la tàngoor si ëllëg di gën a taree si biir réew mi ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak juróom ca Bakel ñeent fukki degré ak juróom benn foofee sa Matam mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ab seddaay su yëmmamaay su amul doole loolu la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si tefesu réew mi Ndar Ndakaaru Ziguinchor daanaka dina sedd as tuut si tey si guddi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar lu des si réew mi daal tey si guddi ëllëg sa fajar daanaka ab tàngoor guddi la ñuy gën a nemmeeku waaye bu ñu duggee ëllëg si àllarba ji nag tàngoor su tar dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina digg réew mi jëm ba si penku réew mi ndax ñeent fukki degré ak juróom benn dinañ ko xaarandi foofee sa Matam sa Ndakaaru nag tàngoor si du ko tax a am doole loola daanaka tàngoor si yemamaay la ñuy xaarandi ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn mbokk yi lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam